ñu ngi nekk di wax waxu feebar bu lëmbe àdduna Sénégal jot ci wàllam jeexalagunu ndaw ñu baree bari fëx utali Europe di jaar ci géej gi ñu bari ñàkk ci seen bakkan ñuy wax loolu jeexagul jafe-jafe ndox yi dikk jafe-jafe ndox yi facture yu cher jamono yii ñu toll nii moom lañ nekk di dund gannaaw jafe-jafe ñàkk ndox mi dañ doon wax ne ndox mi dafay coupé ci gox yu bari ci Ndakaaru mu nekkoon jafe-jafe dollee ko ci jafe-jafe yoo xam ne génnaatul ndox it muy lale xew ca caaro yi muy mool yi nga xam ne nii ñu ci bari am na jàngoro ju leen alawtiku jóge ko ci géej gi yooyu yëpp keroog moom lañ dajale woon doon ko waxtaane waaye ba tey jafe-jafe yooyu moom moo nekkaat lu ñuy dund ndax gisuñu ndox waa Sen'Eau di nu bëgg a rey ak facture yu cher Sen'Eau ñuy yabaate lañu waa Sen'Eau yàlla na message bi topp ca nopp directeur général ba xaw ma tubaab la xaw ma wolof waaye yàlla na message bi tàbbi ci noppam ñu xamal leen ne ñuy yabaate lañu ñoom waa Sen'Eau ndax fan yi facture yu cher la ñu wàccee ci sunu kaw am na sama benn mbokk sëriñ daara téeméeri junne ak ñeen fukk lañ ko indil facture ak yu teg téeméeri junne ak ñeen fukk ak lu teg ba noppi di tappale naan kër gi dafa am fuite ak yu ni mel sama benn frère mu ngi may wax ne facture 300 000 lañ ko indil te mook soxnaam jànqam ay quelque njabootam yu mu nekkal njabootam yu bari ñu nga ca daara ja mais boo seetee ñuy nekk ci kër ga yëpp ñooy ñëw di fa yendoog moom ma fa nekk matuñu juróom-ñaari nit ñoo indil ko facture 300 000 francs Sen'Eau ñoo ko def te ñooñu mooy ñenn rek ci ñoo xam ne ni xam naa leen moo tax ma ne ñuy yebaate lanu ñoom waa Sen'Eau joxuñ ñum ndox ba noppi bëgg ñoo takk bëgg a takk buum ci sunu baat di ñu diri mais dañ leen war a wax arrête nit ñi SDE lañ doon wax naan waaw bu fekkee ne mënuñ ñoo jox ndox kon ñu jël société bi jaay ko tubaab yi yor ko te man ñoo jox ndox moo nu gënal ñu bari loolu lañ doon wax ba Sen'Eau ñu jël SDE ne moom moo ko gérer léegi moom Sen'Eau ñu ñëw di këll-këllee sénégalais yi yabaate nañ trop sénégalais yu bari fi mu toll nii fa ñu dëkk mënuñoo am ndox munu naan mënuñoo am ndox munu sangoo xanaa loolu dafa waroon tax facture yi wàññeeku waaye ñuy indil nit ñi ay facture 700 000 ak i 300 000 ak yu kenn xamul da waxoon naa ko ci benn waxtaan ca DTV ma ne leen xëy na luñ ko tuddee Sen'Eau la waaye buñ ko tuddee woon sunu eau xëy na ñu am eau waaye Sen'Eau eau wu ñan la man leen nag Sen'Eau sans eau sunu eau avec eau dana koo gënal waaw Sen'Eau sans eau la ñuy dund ñoo waroon a am kon sunu eau ndax nu am eau kon Sen'Eau ñëpp ak naan wooy te dañ leen war a wax wuup boole ci ndax li ngeen di def du dara lu dul arnaque sénégalais yi rek la ndax munoo wax ne yaa ngi fayee ko sénégalais yi xaalis bu weex tàll te joxoo leen ndox il faut que ñu dénoncer ko ndax am na ñoo xam ne amuñu fu nu waxee te li ma jàmbat nii tey moom la ñuy dund loolu yëpp di delluwaat ci biir jafe-jafe yi nga xam ne keroog moom lañ doon waxtaanee yàlla ñu yàlla wallu te ministre bi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi defe naa Mbaye Thiam la xaw ma wax na ne jafe-jafe yi fii ak 2021 lañ yaakaar mu saafaraw mais taxaw leen ci mu saafaraw te ngeen dimbale population bi bu dee Sen'Eau dafa tële ngeen sànni ko ca àll ba dem indi ñoo xam ne mën nañoo satisfaire sénégalais yi cim ndox te seen facture yi yomb waaye Sen'Eau bi ñëwee ba léegi facture yu cher la ñuy teg ci suñ kaw ndodd yi ba noppi boole ci mënuñoo amum ndox mu doy mais ñooñu noonu le dañoo tële delloo sil nu sax SDE daf koy gën ba tax na loolu noonu la il faut ñu jàmbatal ko sunu mbokk sénégalais yi nun ñu bokk ci biir ñooñu tax du ma tudd sama facture man it mais ca biir victime yooyu laay duggaale man it ak facture yu cher waaw du ma tudd sama facture somme bi waaye ci biir victime yooyu laay duggaale ak facture yu cher te boo waxee rek ñuy lay di tappale waaw lii ak laa moo waral facture yu cher dara mënuñoo ñàkk a gisum ndox ba noppi suñu facture yi dëkkee cher
il faut que ñu dénoncer ko il faut que ñu dénoncer ko su ko defee ministre beeg président ñëpp jot ci ñu jël ci ay matuwaay ngir ñu régler problème bii nii ndax ndox nag wax dëgg ci suufa si yàlla si la nekk defuñu lu dul gas ci biir suuf si dugal seeni appareil effort yañ war a def pour ndox mi di agsi ci population bi nañ ko def bu boobaa facture yi bu seeree sax ñu mën a wax ne ah même bi mu seeree it am nañ ndox satisfaire nañ waaye ay gox a ngi fii ci Ndakaaru ay weer a ngi nii gisunum ndox am na ku ne ma ñun daan nañ am ndox comme si néew sax si yenn heures yi ñu dem gaaw root waaye dañoo far sax gisatuñu ndox mu ne ma toog naa fi mu toll nii 2 weer ba 3 weer damay dem rooti sama kër dëkkandoo bi ma jegeen ñun suñ kër moom gisuñ sax far ndox te kooka këram moo gën a pant tuuti xëy na moo tax ñoom ñuy am ndox loolu nag nañu taxaw ci musaafaraw